aha dafa nekk ci seen comme kan Fadam tout am micro bi ma xool waaw ñëwal waaw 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 dëgg la waaw aha yaakaar dëgg la Modou Mbaye dafa am ay champion yu fi nekk yoo xam ne boo déggee ñu nekk nañu roi des arènes bu mu la bett ci làmb dëgg la Modou Mbaye dama koy jëkkee ci Sambala mi toog mbaaw la bàyyi ko mbaaw la waree mu nekk champion boo xam ne nii mu nekk ndaanaanu làmb boo xam ne nii làmbam neexul dëgg la waaye saa yu ñëwee rek def jaloore dem yoonam waaw waaye ba fii may wax ak yow nii làmbam neexul waaw su ma fa jógee aha da ngay xool ne tey jii ñi ñoo dégg daal ci làmb waaw kan la ñu bëreel Tyson 2 mii la ñu bëreel dëgg la mu nekk champion boo xam ne nii ndaayaan lay waree waaw nekk ndaanaan ci làmb nekk ku mën a bëre waaw Modou Mbaye Tyson 2 ba léegi nii làmb amul kenn ku ko ëpp palmarès amul kenn ku ko mën ci làmb déedéet mu nekk ndaanaanu làmb nekk koo xam ne nii saa yi ñëwee ci làmb làmbam neex dëgg la waaye Modou Mbaye su ma fa jógee damay dem ci ordinateur mi nga xam ne nii yaakaar naa ne siggil na askanu séeréer ci wàllu làmb Modou Mbaye waaw damaa mën a bëree rek ci ordinateur doyul aha damaa mën a bëree rek ci ordinateur doyul dëgg la waaye yar gi yar gi personnalité bi discipline bi waaw nekk champion d'Afrique nekk yor ay médailles am waaw tey jii mu nekk mbër moo xam ne nii saa yu siggee askanu séeréer ñëw siggi waaw mu nekk futur champion boo xam ne lépp lu ñu ne la mën naa am ci lamb rek kenn du ko weddi Fadam xam nga bu ñu nee sport waaw boo ñëwee nga ni man sportif laa waaw dañ la naan yow ban discipline ngay def dëgg la ce qui veut dire sport discipline moo ci njëkk waaw soo amee discipline mën nga ci réussir lu bari te aussi boo seetloo sportif yi nga xamante ni yegg nañ ci benn niveau bi yenn sportif yi nga xamante ne sori nañ ci seen carrière dañuy am discipline parce que dañuy xam ne fi ñu yegg il faut ñu nekk professionnel pour mën a yegg ci niveau boobu ci li ngay wax ci ordinateur ñëwal Fadam tout yaakaar naa ne su ma jógee ci ordinateur damay tàbbi ci xale boo xam ne nii Modou Mbaye phénomène la waaw yaakaar naa ne moo topp ci ordinateur te boo ko xoolee bokk na ci xale yi nga xam ne nii moo ëpp li muy wax nit ñi di ci toppaat dëgg la moom laa dégg mu ne moom Samba Linguère la waaw Sapoli dégguma la xale bi nee na moom Samba Linguère la te bu bés baa waaw ñëwal muy may nga mbooro waay waaw waaw ndeysaan waaw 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 xam nga Modou Mbaye xale bi daa jóg na moom Samba Linguère la waaw te ku ko mënal bañal rek bu bés baa dina ko nangu waaw waaye tey jii doomi mbër jàngil bëre yàgg des na la ñam des na la ñam dëgg la Papa Diop Boston mooy sama baay rek dana woy ci lamb wallaay dëgg la yaakaar naa ne xale bii toog bu bëree war naa mën a bëree Njaga Caam la tudd mu nekk doomi Boston doomi Pikine baayam nekk champion d'Afrique dëgg la dem fu ne ci àdduna bi représenté Sénégal indi fi ay ndam yu nekk waaw waaw muy xale boo xam ne nii ñu ngi koy ñaanal carrière u jàmm waaye tey jii yaakaar naa ne moo gis beneen grand champion boo xam ne Bawol lay waree ñu naan ko ñagas mu nekk grand champion boo xam ne nii bëgg naa Bawol ñu gën koo bàyyi xel waaw ñagas de nekk champion boo xam ne nii ñëpp ko bàyyi xel waaye nag dafa am benn xale boo xam ne nii dama bëgg Ndakaaru ñu bàyyi ko xel comme ni ñu bàyyi Ada Fass xel kookal la mooy Siteu bu anti Siteu bu anti waaw ndaanaan la dëgg la ndaanaan la référence la maa ngi nuyu Boucher 2 ma nekk ca wetam mu nekk ndaanaan waaye Modou Mbaye waaw Modou Mbaye Boucher 2 suñu fils la Boucher 2 waaw waaw ñu ngi ñëw waaw waaw loolu mënta ñàkk allez champion ñu dem xam nga Modou Mbaye waaw ci ki may waage tàbbi waaw lamb yëpp nanguluñ ko champion am dëgg la ci ki may waage tàbbi lamb yëpp nanguluñ ko champion am kookal la waaye saa yi ñëwee ci lamb def njombe dem ñibbi waaw muy Njaga Doole bi nga xam ne nii c'est un grand champion mu mag
sa téléphone yi. borom jaal bi ñëw na. yaakaar naa ne am na solo. am na solo waaw waaw. yaakaar naa ne am na solo. jaajëf Fadamtu waaw. yaakaar naa ne Modou Mbaye. waaw. Modou Mbaye fi may tàbbi rek Modou Mbaye. waaw. gars yi ngeen may ngi tuuti rek. ñëwal ñëwal dinañ toog. waa jaajëf. aca ñëwal Fadamtu. ñii boo leen toppee duñ dem de. yaakaar naa ne Modou Mbaye xale bi may tàbbi Modou Mbaye. waaw. mooy xale bi nga xam ne nii. aha. yaa ma ko wanoon. waaw kookal la. keroog bi muy dugg si arène nationale ma nga ne ma kër mbir lay waree. dëgg la. muy Tony Junior. Tony Junior champion. mu nekk champion boo xam ne nii. ndaanaan bu mag. ndaanaan la Modou Mbaye. maa la wax lii. Modou Mbaye. waaw. xale bi yaakaar la ci lamb. mooy la. daan Sapali. Modou Mbaye. waaw. xale bii. aha. avenir la ci lamb. walaay dëgg la ndeysaan. Modou Mbaye. waaw. xale bii. waaw. ndaanaanu lamb la te àdduna yëpp ko bëgg. dëgg kër la. mbir lay waree. waaw. walaay ndeysaan. yaakaar naa ne muy grand champion boo xam ne moo war a jàkkaarloog Tyson 2. dëgg la. waaye Modou Mbaye. ah. champion. Modou Mbaye. waaw. yaakaar naa ne bu ñu jugee ci xale bi nga xam ne nii moo jëm ci jaw 2. waaw. yaakaar naa ne jaw la tuddee boppam. muy ndaanaan. muy ndaanaan nekk grand champion boo xam ne Guédiawaye lay waree. waaw. waaye tey jii. waaw. Modou Mbaye. waaw Fadamtu. xale bi nga xam ne yëmbal la yeewoo. waaw. ñu gën koo xam ci Bib Diop. Bib Diop. mu nekk champion bu mag. waaw. dëkk yëmbal bu jóg bu jógee ñëpp jóg. Bib Diop c'est un grand champion. ndaanaan baa ngi noonu Modou Mbaye. yaakaar naa ne ndaanaan la. am na solo Fadamtu. waaye Modou Mbaye. waaw daa dem ci Maguette Seck. waaw. Maguette Seck c'est un grand champion. le lion de Guédiawaye. le lion de Guédiawaye. waaw. maa ko victoire doo ko dégg ci lamb. déedéet. ndax ndaanaan la. ndaanaan bu mag kenn du moom. waaw c'est un grand champion. John Kara. John Kara. John Kara. suñu rakk jaa ngi noonu. waaw waaw. waaye John Kara kenn du moom Modou Mbaye. déedéet champion. waaye Modou Mbaye. ah. le phénomène de Grand Dakar. kooku mooy Cikiri Caaco. Modou Mbaye le phénomène de Grand Dakar Modou Mbaye. Cikiri Caaco. Modou Mbaye le phénomène de Grand Dakar. Cikiri Caaco. waaye Modou Mbaye fi may daanale samay wax. mooy kan. dafa am mbër moo xam ne nii. waaw. fi li Tëngéej am. waaw. moom moo imposé bi Tëngéej ñëpp bañee. kookal la. muy ama neex. ama neex Ama neex. champion. Modou Mbaye. ama neex moo freiné ñëpp. dëgg la. Modou Mbaye. waaw. ama neex moo freiné ñëpp. ay Talfa. waaye Modou Mbaye ama neex kan lay dajanteel. ay Talfa. Modou Mbaye. déet waay. Modou Mbaye Talfa mii. ah. waaw waaw. la ilaha illallah. la ilaha illallah. Modou Mbaye. Fadamtu. Modou Mbaye combat bi ko mën a répété du da koy gaaw de. dëgg la. Modou Mbaye ñaar ñi dañuy dëgg de. dëgg la Fadamtu. la ilaha illallah Modou Mbaye arrangé loolu. waaw waaw. Modou Mbaye Talfa. ñeme naa ma neex. ndax xam na kan mooy ama neex. la ilaha illallah. buur. waaw waaw. Sapali. Talfa ñeme naa ma neex. ay waay awa jox ma muusal. waaye Fadamtu. Modou Mbaye doxalal. dibiteri Uba. kontaan nañ ci yow bu baax a baax Mbassa Mbassa Momo Ngom. Momo Mbassa Mbassa. Momo Ngom. Momo. dama bëgg mbokk yi seetaan la 2STV. mbokk yi ñu ngi ci CICES vous nous suivez en direct sur la 2STV.
ñu bégalante ak yéen Mbayang Loum mi ngi ci salle bi ànd ak Momo Ngom le fils de son père kooku Babou Ngom mooy baayam mooy xale bi doonu baayam mbokk yi Mbayang Loum dañ lay bàyyi nga bégal téléspectateur ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci salle bi tëjil micro Mbayang Loum tëjil ni micro Mbayang Loum ak Momo Ngom ñu bégal ñu allo waaw waaw allo waaw waaw mbokk yi le 1er février lay am ci arène nationale Albourakh moo ko wootee muy bés bu mag boo xamante ne nii làmb mbokk yi dina ci dekki muy bés bu mag boo xamante ne nii mbokk yi làmb dina ci wane boppam ci arène nationale la war a amee ama neex ak Talfa mbokk yi ñoo war a bëre combat bu mag bi Fils de Balla mbokk yi dina ci bëre ak Caatu Yoof muy combat yoo am solo ngeen nar cee dund làmb doon nar cee dund culture Mbayang Loum Mbayang Loum soo baaxee aba joxal ma Mbayang Loum micro yi allo amma frère jigéen we loola mbegaan mayundi de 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 jigéen we loola mbegaan mayundi de amare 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 jigéen we loola mbegaan mayundi de anamado kananga babarino kimdo nyoe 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 seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire seka yake borola jinala mi tori mi mabire seka famno yake borola jinala mi tori mi mabire Sosongaino seka fatanga nyabilare karbisano sile besongaina se padanganya bilare kambisano sire Besongaino seka fatanga nyabilare karbisano sile besongaina se padanganya bilare kambisano sire Besongaino seka fatanga nyabilare karbisano sile besongaina se padanganya bilare kambisano sire Besongaino seka fatanga nyabilare karbisano sile besongaina se padanganya bilare kambisano sire Besongaino seka
Korfa fatanganya pilare kan bisano sire. Beso kaina se kabaranganya bilare kabisano sire. Ulan banona nandora. Jone baju fatu kohe. Korfa manona e. Ulan banona nandora. Jone baju fatu kohe. Korfa manona e. Ulan banona nandora. Jone baju fatu kohe. Korfa manona e. Ulan banona nandora. Jone baju fatu kohe. Korfa manona e. Ulan banona nandora. Jone baju fatu kohe. Korfa manona e. Ulan banona nandora. Jone baju fatu kohe. Korfa manona e. Ulan banona nandora. Jone baju fatu kohe. Korfa manona e. Ulan banona nandora. Jone baju fatu kohe. Korfa manona e. Ola fagole jomne wajande kolinjuk sunanjora akidie. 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 Ekimo asaban enongela khagaref jambare. Ekimo sama hornongela daroi jambare. Ekimo samali gernongela ya garef jambare. Ekimo sama hornongela daroi jambare. Ekimo samali gernongela ya garef jambare. Ekimo sama hornongela daroi jambare. Ekimo samali gernongela ya garef jambare. Ekimo sama hornongela daroi jambare. Ekimo samali gernongela ya garef jambare. Ekimo sama hornongela daroi jambare. Ekimo samali gernongela ya garef jambare. Ekimo sama hornongela daroi jambare. Ordinateur jambare na salmona jaja modu faisime. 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 jaajëf merci aja merci aja merci mbokk yi dañuy ànd ak xale yi nga xamante ni waaw mais tamit xeex bi aussi quoi mbokk yi dañuy ànd ak xale yi nga xamante ni ñoo dàq ambiance yi àddina mbokk yi dañuy ànd ak Ibro Naajo xale bi xew si jamono mbokk yi dañuy ànd tey ngeen di déglu musique biir mais vraiment lii ñaaw na quoi merci mais respect merci c'est bon waaw c'est bon merci mbokk yi ñu bàyyi leen ak xale yi ñu bégal nu def leen lu leen neex def leen lu leen neex rajaxe leen fii jaxase leen fii mbokk yi vous nous suivez en direct sur la 2STV ñu bàyyi leen ak Ibro Naajo ak waa groupe am ñu bégal nu waaw
dëgg la pertu ne mbër yi ku fi xeexaat mbër yi barki sëñ ku fi xeexaat da ngay génn yow moom yow Mbengue Mboro foo ñëw xeex fa bàyyi sa jikko bi bàyyi foo dem xeex fa ay Mbengue Mboro mbokk yi vous nous suivez en direct sur la Yes, yes, check, check. Allez, maintenant place aux choses sérieuses. Yaya, on va parler transfert. Ok. Le transfert le plus important de ta carrière, c'était Barcelone-Manchester? Absolument pas. Ah bon? Bah c'était celui d'avant, Monaco-Barcelone? Non. Ton transfert en Grèce? Didier, Bah j'en sais rien, moi. il y a bien dû y avoir un transfert important dans ta vie. Bien sûr, c'était avec Ria Money Transfer pour envoyer mon premier salaire à ma famille au pays. Pour les transferts qui comptent. Sama rombe di ma xool di ma ree say xeetu sourire mën na maa jooy lool yow mi nga xam ne yàgg nañu lool dara du tax ba ma xëy bàyyi la yow mi nga xam ne yàgg nañu lool dara du tax ba ma xëy bàyyi la ndax bu ma sañoon yaay doon ki toog man sama kër man u samay njaboot waaye doole yamul yàlla mooy maye ndax moo di buur bi man borom yow bu ma sañoon di nga toog xaare bés dana ñëw lépp dana teew fi loo fi gis rekk dana jee nga dakaare te la ñàkk yaa Kudul kee dem ku sa jaadu yaay yow jaay leen kudul kee dem awa uba kudul
Bay Kara Dakar jóobe naa la hey awa uba budul yow génnal ma walla awa li ne ci xol mi budul yow mu daganoon man yaa ma moom waaye Yàlla baax na budul yow waaw yaa ngi jéem borom uba yow di ko toppatoo budul yow keneen di ko wax lu ne te maa ngi xool li koy bégal budul yow bëgguma ku may digal dama koy raay ba mu nelaw budul yow keneen awuba budul yow keneen Modou Mbaye waaw Bekay budul yow keneen waaw man de bëgg naa la yow jaga doole jóobe naa la waaw ale samba begum jaam ñi di dem ya ca xay baro ma way ale samba waaw begum jaam ñi di dem ya zambala bër champion la waaw sama yaay boy du na ma ta ñaane yaay yow Talfa jóobe naa la waaw du na ma ta ñaane Talfa champion megu booro waaw yow megu booro jóobe naa la Samba Linguère ama neex lebu ama neex lebu mari maram waaw yow bëre baaxu góor la bilaay bëgg na la man mi tax na man duma la jaga doole jóobe naa la jaga doole yow Tony Junior jóobe naa la waaye Talfa doomi Cambérène bi Talfa jóobe naa la yow Fatam Serigne Babacar taalibe Cheikh bi jóobe naa la ba tax na bëgg na la man mi tax na man duma la bàyyi Tony Signore bu du nekkee yaa ngi foog man dire yow John Kara jóobe naa la waaw ba tax na yaa ma gënal ñi duma la ma sa bàyyi abadan duma la bàyyi waaw ayo ma ne baax borom Géejawaay baax borom Géejawaay bokkum yaayu Alaaji Mbay lay woo Alaaji Mbay lay woo Alaaji Mbay lay woo Alaaji Mbay doot ñaa Alaaji Mbay lay woo Alaaji Mbay doot ñaa waaw sala biige njaay ma way lay boobo yow daal Grand Dakar benn tali ëpp naan lay boobo jaay teranga Amerika jaay jóobe naa
ñaar benn tali ñëpp naan lay boobo waaw ma way lay boobo Dip Diop bey ak lu mu mën a doon faal nangul ma ko waaw te daw jàmbaare waaw waaw jàmbaar dëgg day bëgg jàmbaare ak lu mu mën a doon faal nangul ko ko waaw te daw jàmbaare ñaxarañ loo yow kii jàmbaar la yoogu mbay toni di ñafe di liggéey loo am mu doy la loolu mooy jàmbaare yow toni ñafe di liggéey loo am mu doy la loolu mooy jàmbaare du ma taxa soppeeku am jàmbaar lay doone di ñafe di liggéey loo am mu doy la loolu mooy jàmbaare yow sama liggéey yee ma way jàmbaare yow xale Cambérène ma way jàmbaar je di ñafe di liggéey loo am mu doy la loolu mooy jàmbaare am du ma taxa soppeeku ma jàmbaar lay doone jaay teraanga Amerika jaay teraanga yow nene mooji baba mooji binga yow sanu gaari lam doora buru gede nañu dem Podor Khady Diallo yi ma yow ma wo anda kokon ba iliman sariye yi naye marumba naye yow demale yi Zambala xam nga bëgg naa la bu la amul woon fu lay jële ay way Bamba borom diine nee naa ko bu ci xool te bu ci seet yow bu ci ànd bi ma ci Ilimaanu Jeng Sall mi ngi bay waar ma Fils de Balla Géejawaay mi ngi bay waar xol sedd na xol sedd na xol sedd na xol sedd na Baay Njaay xol sedd na xol sedd na Buur Géwél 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 xol sedd na
mbëggeel xol sedd na waaw xol sedd na xol ne xatit na ayo waaw xol sedd na xol ne xatit na ayo yow kii war la suñu nee naa ko tëggal ma yëgal lay la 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 woo tëggal ma waaw jógal ma yëgal lay la la woo tëggal ma Modou Mbaye ana ñu bëgg Talfa ana ñu bëgg Talfa ana ñu bëgg amaneex ana lébu gi ana ñu bëgg njaga doole ana ñu bëgg Zambala lay la la ana ñu bëgg Fils de Balla ana waa Yoff Caatu Yoff ana ñu bëgg Boy Grand Dakar bi Tigiri Jaajo lay la la yes ana waa Mengu Mboro ana waa Buuse 2 waaw gay nan ambiance rek ana waa Bib Diop xale yi Rio xale yaa ngi jooy ba tey papa yadda la pena mayor Siré Dia Sinoy ay Sénégal sunu gaal gi nañu ànd man ko joobe ay waay Ibrahima royal pour gewel Ibrahima Fadam tu Ibrahima jarul di laajte maa ngi ni xaritu Yàlla bi Ibrahima bono petit promoteur be gàcce galama doomi yaayu bay yaay ji naana bol be petit naa la way naa la kel bàkku ba jub na yàlla ñu yàlla yi baal
kon Mbappé numéro 10 bi kon yamal keeruma la ay waay Mbappé na ma joor Siré Njaay Yaasin ay da danga baax saay gi neex na Mbappé na ma joor Siré Njaay ma ne Mbappé na ma sama mayaan Sénégal mën gan ay da danga baax gi naa la yo xoolal kaay fii ñu fecc ko xam nga li neex na yàlla ñu yàlla lay baal fils de Balla kaay fii ñu fecc ko xam nga li neex na yàlla ñu yàlla lay baal Modou Mbaye kaay fii ñu fecc ko xam nga lii neex na yàlla ñu yàlla yi Caatu Yoff kaay fii ñu fecc ko ay Caatu Yoff ji woo Caatu Yoff Zambala kaay fii ñu fecc ko xam nga lii neex na yàlla ñu yàlla may baal ama neex kaay fii ñu fecc ko xam nga lii neex na yàlla ñu yàlla may baal ñu fecc ko Njaga yow Njaga kaay fii ñu fecc ko xam nga lii neex na yàlla ñu yàlla yi baal juboo dafa neex na mu namal sareet yu neex ji loo def yaa ko tey ma ne juboo dafa neex na mu namal sareet yu neex ji loo def yaa ko tey yow awa kaay fii
ñu fecc ko awa uba jiite Bakumba jub nay yàlla du yàlla xibaar awa uba joobe naaru uba nanga way awa jigéen ju man góore yi awa naa la way borom uba uba ñaaxarañ loo ñaaxarañ loo yi taalibe Baay Ñas de kati Juuf sa yaay joobe naa la ñaa Bakumba jub na yàlla du yàlla xibaar maa ngi daw kon ma benn numéro bis bi kon yamal talfa joobe naa talfa kaay fii ñu fecc ko xam nga lii neex na yàlla du yàlla xibaar man li ma gën a ragal mooy góor gu yàqu jigéen nañu leen sagal uf leen sunu yaay yi leen man li ma gën a ragal mooy ku yàqu jigéen dañu lay tàgg tey xëy suba yàqu la jigéen la xelam matul góor a koy mottale nga la bu la tooñate na ko baal matul jigéen la xelam matul nga la waay waay yërëmal ma ko bul door bul saaga jigéen la yërëm ko matul xale yi rio xale yaa ngi jooy ba tey papa yaata yaata xale yi rio xale yaa ngi jooy ba tey papa yaata yaata bay waali mi jooy ba tey papa yaata yaata amane moom mi ngi jooy ba tey papa yaada yaada nee naa la jigéen na yërëm ko sagal ko def ko sa yaay kër gi gën a neex sama wàcc kontaan naa ci yow ci yàlla suñu borom le grand champion ay mbër yu làmb yaakaar non père man mënuma si dara waaw non même boo waxee ñoom ay magum jëmm lañu ñoom ñooy ay magum jëmm ñoom ñoo war a am luñ bañ
Papa Diallo waaw ñëwal jaajëf merci daala jaa ngeen jëf champion yi jaa ngeen jëf gars yi merci à la sécurité merci à la sécurité merci jaa ngeen jëf merci waa sécurité merci Père Thiam non Talfa am na loo xamante ne nii jarul ñu koy wax benn mbër jarul ñu koy wax benn champion fii ñu dañ fay ñëw pour foo dañ fay ñëw pour partager des moments yu am solo Momo jàppale ma nga déglu ma gars yi fii dañ fay ñëw pour des moments yoo xamante ne dañoo ñëw pour bégalante ñëwuñu fi pour xeex ñëwuñu fi pour xuloo dañoo ñëw pour partager ay moments ñu foo ñu kaf ñu ree am na loo xamante ne doxalul affaire bi surtout yéen champion yi yéen mbër yi am na loo xam waroo leen koo def yéen a war a mën a wane bon exemple affaire bi rafet am na neneen noo leen di doxalee rek du rafet s'il vous plaît encore une fois nañ dawal plus de responsabilité ngir yàlla nañ def plus de responsabilité surtout yéen mbër yi def leen plus de responsabilité ay nit ñoo ñuy seetaan ay nit ñoo ñuy seetaan sport fair play kese la fair play la nañ foo ñu kaf ñu ree mbokk yi day dem ci signature de contrat bi Momo Ngom danga may dugaloon ci Gris Thiathio ak Boucher 2 ñu dem ngeen ñëw ci kaw fii xoola damay lire affaire yi waa xoola ci Gris Thiathio ak Boucher 2 ñëw leen waay ñëw leen ama neex doo ma jàppale nga dem toog ngir yàlla Boucher 2 dama nga toog merci kaay leen fii yéen ñaar Momo Ngom boo toppee soo toppee mbër yi rek duñ dem man ngay déglu bu leen faale bu ñu feccee bu leen tëgalati jàppale ma rek aja kaay leen ni yéen ñaar li ngeen di waxante ni kaay Boucher 2 kaay nuyoo wala Boucher 2 kaay nii yéen ñaar li ngeen di waxante lan la yéen ñaar li ngeen di waxante lan la affaire de góor la yéen ñaar xam ngeen li leen boole ah seen bis nan lay mel ah non micro bi la wax ma jël ko mais il faut mu xool da nga may tijjil bii ci salle bi tes ñoo dugg ci géew bi coo jibul da nga baax rek ñeme maa la si gën a bon Modou Mbaye yar ak teggin laa woote jubal jubbanti micro bi li ma jaxase ak seen dëgg ak jub ak leeral tous kaay fii pap bi mi ngi baax c'est bon yéen ñaar seen combat nan lay demee day am xeex wala lan moo ci am te yéen déglu ma fii yéen ñaar déglu leen ma seen combat lan moo ci am xeex wala lan moo ci am na dëggal boppam bu dëggalee boppam ma dóor ko mu wàcc dégg nga li mu wax di naan jërëjëf Serigne Touba di sant Cheikh Modou Fall bi kii nee na boo dëggalee sa bopp mu dóor la nga wàcc moo damay sandaat sama yaay bu baax wuy ma fii ci li ma la wax ba pare kii nee na boo dëggalee sa bopp mu dóor la nga wàcc mënumaa dóor loxo jigéen la mënumaa dóor ma wàcc jërëjëf sang Cheikh Moussa Diagne wuy ma fii jaaraama Baye seen combat waaye sëñ bi yéen da ngeen yàq seen signature de contrat yi quoi waxtaan leen s'il vous plaît ngeen bàyyi wax ay waxu sëriñ yi waxtaan leen ci sport s'il vous plaît combat bi nan lay demee wax naa la ni muy demee na dëggal boppam bu dëggalee boppam ma dóor ko mu daanu ci Gris Thiathio kii nee na bu arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi day dox sa kaw da lay duma da lay daan
ba dimanche incha allah. ah ba dimanche ba dimanche rek nga ciy wax. ba dimanche rek instant wax moom moo waratul quoi dama yoral Grand Dakar ay bor yu méttee métti. waaw instant wax waruma ko. Baye Ndiaye. waaw fii da laa yab. parce que xam nga lan moo tax ma ne da laa yab. mënuñu laa fay fii pour nga taxaw wax. waaw nga ne doo wax ay waa Grand Dakar man lijjantiwuma loolu xam nga lan laa lijjanti bu jour ba nga dëggal sa bopp wax li ñu fi indi muy signature ma duma la daan la. man instant wax moo ma warul dama yoral waa Grand Dakar ay bor. mais yor te tey dañoo jóge ci ay ñaari defet yu métti muy sama doomu nday njaxas gi ak caatu maintenant. waaw dina wax ne lamb noonu la quoi. ok tey da ngay am suba nga ñaar. léegi ci loolu naan ci moom. waaw ba dimanche incha allah. lu waxul. ba dimanche. waaw. bu dimanche incha allah. bàyyi buñ la joxee micro yi doo wax ba pare boo ñëwee fii su may wax ngay wax. vraiment yow xanaa sax nga xool si Modou Mbaye mii nga xam ne yéen a bokk koñ. ngay ragal looy ragal. aja léegi kii sama lal la. laaj ko sama lal la. soo ko laajee sama lal la dina la wax sama lal la. yéen ñaar ñëpp combat la bu am solo mbokk yi. bisu le premier ñoom ñaar ñoo tijji bis bi. ma bàyyi leen ngeen woo ñi leen di jàppale. comme que nangu woo leen def signature de contrat bu neex. ku ci nekk di jaay affaire sa morom. dimanche dina leer incha allah. kan ngay woo. maa ngi woo bu ndeng. waaw bu ndeng bu nekk France quoi moom jàpp na si bu baax a baax a baax. gis naa taxawaay bi. waaw gis naa ko bu baax di ko ñaanal jàmm ju bëree bëri. ak Mbaye Mbodj moom jàpp na si quoi. Mbaye Mbodj jàpp na si bu baax a baax. ak sama boy toog fii xamal ma la mafia Grand Dakar bi ñoom ñëpp maa leen di bëggee mafia Ndiago yi booy man maa leen di bëggee bu baax ndax ñoom bañ ma jàppee ba léegi bàyyiwuñu ci dara dégg nañ lu nekk ndax man aw ma seen fay quoi man ñoom instant yi desoon nañ man dara man maa des ak ñoom di waat Abdourahmane ci làmb ji ak Ous Balo borom Italie maa ngi koy waat ci làmb ji waaw di santaat sama yaay bu baax a baax di santaat sama yaay non yoruma liste waaw comme noonu yaa ma gën a xam waaw di woowaa papa Balla Baye kot la quoi waaw moom su ma waxee rek mooy loolu boobu ba léegi gisaguma ko nag waaw kalaame nag ak Balla Baye waaw dëgg la waaw boobu ba léegi gisaguma ko waaw dëgg la yow yaa ma gën a xam sax papa Balla Baye dina ñëw maa ngi aja loolu wax Modou Mbaye di profité kaay tigi kaay wooteel maanaam Baye Ndiaye su defee lii nii mu naes lool waaw ñun mbëri la ko defal dëgg la ñun supporters yi la ko defal dëgg la parce que ñëpp dañuy xeex supporters yi naan jarul ñuy ñëw na mbëri kese ñëw waaw Baye Ndiaye loué salle bu yaatu nii indi mbëri waaw teg leen fi indi supporters yi teg leen fi